jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info. nan laa ko tuddee certains patrons de presse sont des délinquants fiscaux où est Moussa Bocar Thiam ndax comme ni ko xale yi tàmm waxee rek jommi amul heure tey laa xam ne jommi amul heure ay chaîne arabe ay tur yu kenn xamul mel ni waa Arabie Saoudite ñoo ñëwoon aal ñu seeni presse Macky Sall jël dëkk bi pasaree ko fawee ko nit ñi tijjeetuñ presse parce que seen passion le journalisme daf leen a neex mais dañoo tijji presse pour def ko moyen de pression daf ko moyen wutukaayu xaalis nga xam ne bépp métier bu nit di jàng da nga ciy jàng éthique ak déontologie te li may wax nii liñ ci wax ak ñun dañ koy prouver ndax ñoom dañuy taxaw di sos di wax lu dul dëgg di naral askan bi ba pare nekk ay cannibale nekk ay anthropophage pour ne pas dire dëmm ndax dëmm nekk lu kuy lekk nit wala kuy naan deretam te muucu dereti askan bi weesuwul sunu yaay yi jóg fajar dem géej wuti jën ci potox yi sunu maam yi nga xam ne seen bët yi gisatuñ di saaf gerte di ko jaayee juróom fukki dërëm di cotiser impôt boutique boo dem ñu ne la fayal TVA nga fay ñu dajale loolu yëpp ne ko Macky Sall yaa ñu doy jiital ñu sunu réew mu nekk magu naa fekk magu seytaane président bu bon bu iñaan jël ko di ko neexalee ay vampire pour lan pour ñuy saaga ñenn ci population bi di neexal ñeneen ci population bi te nii lañ koy waxee da ngay déglu information ba ci yàgg séngéem bënn say bët di jooy doo nga lay dese mais dafa fekk ay vauriens yu mel nii mérito wuñu gis suñu rongoñ te duñ ko gis benn yoon lan moo tax ma ne patron de presse ak journaliste yoo xamante ne ni li ñu jàng sax dañ ko jaay parce que la presse ne doit pas servir à la manipulation benn ñu jël Papa Ngagne bu nekk TFM mu doon def émission ak maître El Hadj Diouf parce que ñun lépp lu ñuy wax dañ koy firnde maître El Hadj Diouf bokk ci biir émission bi Ousmane Sonko dafa ne jot na almet bi tey mu taal réew mi Papa Ngagne su nekkee professionnalisme bi ñuy wax mu ngi ci yow journalisme bu ñuy wax mu ngi ci yow dëgg bu ñuy wax mu ngi ci yow benn war ngaa xam ne nit lu mu dof doo dem di wuti réew naan jot naa almet bi foog ma taal réew mi nga war a xam ne vidéo bu ñu manipuler la te xam nga ko lool mais déedéet dangaa ne naa dégager sama responsabilité bàyyi maître El Hadj Diouf comme que moo ñeme gàcce mu wax El Hadj Diouf jël portable am ba gémmiñam gu tooy ak mouchoir am di fomp ko fompaat naan xaaral ma taalal leen vidéo bi xaaral di def nii ba génne ne Sonko moo ne jot naa almet bi léegi ma taal réew mi muy ay kàcc mu nekk ñoo xam ne dañoo rusloo doomu aadama yi di kàcc te amuñ ci benn lu ñuy seet mel ni ñu amul njaboot loolu benn exemple la ñu jël Ndeye Fatou Ndiaye journaliste Sen TV comme que da ngeen a ñeme gàcce rek nañ ci dem képp ku ñuy wax dañuy tudd turam tudd santam ndax ñun duñu gaaruwaale te rus nañoo sànni track mu invité sunu yaay Aïda Mbodj ne ko waaw su ngeen xamee ni jur métti ñu war kaa banaliser waaw ba di naan ku jur sa yaay juraat ku dee sa yaay juraat est-ce que loolu tamit di wax di onk su nekkee journaliste nga waxkatu dëgg nga dëgg ñor na la am nga looy rus Ndeye Fatou Ndiaye mu wóor la ne mësta am le président Ousmane Sonko nga taxaw ne ku dee sa yaay juraat mais ci sa mën a fen mën a wax lu dul dëgg nga bëgg a jël wax ci lëmasaat ko ba ne waaw ku dee sa yaay juraat ndax Ousmane Sonko ko du dëgg te noonu lañ koy waxee du dëgg ñu jël Ahmed Ndoye ay journalistes yoo xam ne rek ku gën a dof sa morom rek nga ne kii la Ahmed Ndoye taxaw ne waaw man bugguma état boo xam ne day imposer sama patron pour mu fayal ma pour mu cotiser ma retraite ba far xaj ma salaire Ahmed Ndoye jël ñu bugg ñoo dugalaat ci beneen forme d'esclavage parce que esclavage kat mooy liggéey boo sañ ta bañ mais su nekkee pour nga am salaire foog ñu chanter loola duñ la defal sa cotisation à la retraite duñ la defal sa cotisation sociale loolu mooy def nañ la jaam Ahmed Ndoye taxaw di ko défendre ci télé Ahmed Ndoye taxaw di défendre lu mel noonu ci télé journaliste ba toog di ko seetaan te fekk
que ne ay doomu aadama ay ouvrière la classe ouvrière la lutte de la classe ouvrière ñoo xeex boo xamante ni nii ñi ñàkk nañ ci seen bakkan ñi tuur ci seen deret ñi ñàkk ci seen liberté pour liggéey kat su amee salaire am mun cee faj soxlaam mais bés bu demee ba mënatul tamit mën a am lu muy suturloo su nekkee ne soo demee ba mënatoo da ngaa war a tàllal sa loxo mooy ñu ngi lay bëgg a def jaam Ahmed Ndoye ak làmmiñam bu rëy suy wax di manière bàyyeewut manière yi jigéen ñi moo gën a mun a manière jigéen ñi di def reetaanam bu surnois bu fekk ne nit ñi ab dof lañ ko jàppee naan waaw man su nekkee da ngaa bëgg a imposer sama patron pour mu may cotiser ba far ñu dàq ma nag léegi ñàkk naa cotisation yi ñàkk naa sama liggéey waxu dof mën naa gën a yem noonu esprit bu gàtt bu tuuti bu tokk mën naa gën a yem noonu dans un pays normal où des luttes farouches ont été menées nit ki da ngay liggéey am 8 heures de sommeil 8 heures de loisir 8 heures de travail am un salaire convenable ba pare soo demee ba retraité am looy suturloo soo feebaree am ñu lay faj Aji Ndaw sama sister maa ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay sama sœur de valeur boobu ñu jëlaat foofu nga jël journal bu mel ni le verdict résultat yi génn comme nuñ ko waxee woon xëddu voté ji ndogu jubilé mu génn ne Amadou Ba gagne les élections dès le premier tour muy ay kàcc ay nar yu mën a taal réew mi parce que dañu nekk nit ñoo xam ne amuñu benn pepp jom amuñu benn pepp vergogne dignité moom dalee naan nuyu wante fayuñu ko ngeen taxaw ngeen ne yéenay chanteloo tout un pays yéenay chanteloo tout un peuple boo xamante ne nii sëlëm ngeen ko lu nekk jooy na lu nekk saay buy gën a jooy ngeen taxaw seeni télé yi di teg ay musique ay Mickey di leen ñaawal di traité seeni doomi réew ay terroriste jël ay infraction yoo xam ne dafa mel ni dañ kaa sànni presse bi ne leen mokkal leen ko ñu mokkal ko ba mu mokk da bëx kuñ ne nii atteinte à la sûreté de l'État, participation à une manifestation non autorisée, participation à un groupement terroriste ngeen jàngal ko mokkal ko xale yi réew moo xam ne au lieu ñu sagoo seen doomi réew dañ leen di jël tilimal leen salteel leen ndax lan ndax benn doomu aadama bu tudd Macky Sall te du ci juddoom du ci deretam du ci jikkoom du ci amam du ci diplôme am du ci tus mu xëy rek fëgg dënnam ne maay buur fàtte woon na buur soo ko bëggee doon da nga war a am alal ba ñëpp ñeewee la sa alal wala nga am xam-xam ba ñëpp ñeewee la sa xam-xam wala nga am fit bu jaaxal ñëpp ñu ne la yaay buur Macky Sall nag du juddoom Yacine Diop ziar naa la maa la gën a adoré fuuf Macky Sall du ci juddoom du ci xam-xamam du ci jikkoom du ci tus mu xëy ne damay nekk buur pour mu mën a nekk buur nan lay mën a demee topp kuy bañkat da nga fëgg sa dënn ne ko Macky rey ma waaye duma la doo nekk sama buur mu jël ñu tekkiwul dara ci réew mi tous fa laay jaaree daanu ci Bécaye Mbaye ñu bëri maa ngi dégg ñu naan nañ ci rus doom ji patriote la mais loolu ci diine l'islam sax am na baay baax doom bon wala doom baax baay bon doomam ji dañ koy sargal jox ko wàccuwaayam mais dañuy jàkkaarloog baayam fii la taxaw ci làmb benn mbër naan waaw Ousmane Sonko dama ko déedéet duñ wax waxu politique tëjal ma micro bi loolu rôle de la presse la tey mu taxaw tijji gémmiñam di jaay lu kenn xamul ñàkk gàcce ñàkk kersa di naan waaw Waly Diouf Bodian ñi mu dàkk ay père de famille lañ te su nekkoon ku nekk père de famille duñ la dàkk duñ la tëj kiy jaayi drogue père de famille la kaña yi sax dañuy am père de famille ndax père de famille moom il suffit nga am jabar wala noo ko defee ba am doom rek nekk nga père de famille bu leen ma wax loolu mu bañ a wax nga jël Babacar Fall un journaliste qui ne brille que par son arrogance et son impolitesse fii la taxaw kii nekk tey président de la République son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye accompagné de son premier ministre Seydina Ousmane Sonko mu sell mi li ngeen di bañ a dégg mu taxaw daal di tweeter naan dañoo war a porter plainte état bi parce que liñ joxe données personnelles la mu xam ne daf na gaaf mu daw remplacer ko naan xaw ma secret fiscal man ay journaliste yoo xam ne dañoo jël ñàkk xam-xam rek sangoo fii laa ko gisee parce que journaliste kat da ngaa war a fexe ba nekk omniscient domaine bu nekk soo ci waree wax nga xool ko ndax Babacar Fall soo bàyyi woon tuuti arrogance bi nga nekkee ci télé bi dem xool da nga xam ne suñu la naan ay secret fiscal ay secret professionnel dañ ko encadré ndax lan mooy secret fiscal mooy ki inspecteur impôt et domaine bi nga xamante ne ni daa ñëw di vérifier entreprise
parce que entreprise ci jëmmu état day nekk doomu aadama loolu la ñuy wax personne physique ak personne morale te personne physique wala personne morale dañuy am ce que l'on appelle la personnalité juridique soo xoolee rek entreprise da nga koy jox rek jëmmu doomu aadama ndax doomu aadama bi kat day juddu màgg dee entreprise day juddu màgg dee doomu aadama bi day juddu am famille entreprise bi day juddu am famille loolu la ñuy wax les firmes multinationales am ay filiales doomu aadama bi kat day am loo xam ne moo ko moomal boppam alalam la am loo xam ne am na ko wante moomu ko ndax daf ko war a fayee bor entreprise tamit day am passif ak actif doomu aadama bi kat day engager sa responsabilité civile et pénale entreprise de presse tamit entreprise bu mu munti doon day engager sa responsabilité civile et pénale les données personnelles dañ ko war a dencal doomu aadama bi en tant que personne physique mais dañ ko war a dencal société bi en tant que personne morale waaye nag tey jii su ma jékkee-jékki woon yëkkati immeuble te xamee wuñ ma liggéey bi ñu ne waaw lan moo foo jaar ba am immeuble bi ñu ne ñu ngay wax ci données personnelles am déedéet soo bëggee am alal boo xam ne kenn du ci wax kenn du ci ŋaasu da nga koy liggéey am ko wala nga donn ko wala nga am ci kër ju la nopp mu may la ko yoonu kenn du ca ne waaye su nekkee sa alal sama dërëm ak dërëmu keneen ñun jàngalekat yi ñu ngi sant yàlla nag bu baax a baax a baax lu ñuy fay ko dañ ci naan coppet dara police bi lu muy fay ko ñu ne ko coppet dara gendarme bi lu muy fay ko ñu ne ko coppet dara nga dem jëndi dara keroog rek laa jot sama facture kii Sénélec ñu defal ma TVA pratiquement 11000 francs yu ma war a fay TVA ñu jël ndax Sénélec su jëlee xaalis boobu 11000 francs yooyu ma war a fay TVA da koy jël yóbbu ko trésor public ñu jël sama 11000 francs yooyu maa ko liggéey maa ko moom ma war kaa fay ndax TVA la ñu jël sama 11000 francs yooyu dajale ko dem jox ko Youssou Ndour ne ko aide à la presse mu jël journalam téléem su journalam bindee lu dul dëgg kooku Mamadou xaw ma leen revue de presse ko TFM daf ko jàkkaarloo ñuy werante waxu dof ba tax aide de la presse ba nga yor plus de 100 et quelques millions ñu jox la ko ci alalu Sénégal yi nga ne doo fay impôt Youssou Ndour yaay kan fekkee ma ci boole Bouba Ndour foofu muy toog jàkkaarloo du xam-xamam moo ko fa teg frère Youssou Ndour moo ko fa teg tellement de choses yu ñu war a wax wante hélas su leen wóoree ne impôt bi duñ leen ko lebal may moom xalaatuñ ko te da ngeen ko fay su loolu weesoo ma yaakaaroon ne la licence suñ la ko joxee dafay nekk affaire boo xamante ni nii munoo kaa jaay munoo kaa maye munoo kaa able comme man suñ ma joxee passeport comme man suñ ma joxee sama carte d'identité comme man suñ ma joxee sama certificat de mariage du ma ko jaay du ma ko able su ma sëy tasee certificat de mariage bi day jeex day disparaître mais doone man kat sëy naa ba tas sama certificat de mariage dama koy jaay soxlaatuma sama carte d'identité dama koy jaay ma yaakaaroon ne licence bi noonu la may mën a Ndour Faye yow nga ne da ngaa jënd licence te du la may wax nga nii ñu jiite patron de presse yi licence kenn du ko jënd parce que suñu lay jox licence dafa am critères yu ñuy xool mun nañ xool yenn critères yi mu nekk ci man ñu jox ma licence man ma dem bëgg kaa jaay mais ki ma koy jaay est-ce que am na critères yooyu ñu ne leen yéen presse bi su ngeen bindee ba pare comme li ngeen di wax Sénégal yëpp a koy dégg pour bañ mu jaxase jël leen benn ngeen déposer ko archive yóbbu intérieur yóbbu fii su ko defee ñu saytu ba xam ndax lii mën naa génn ngeen lànk kat daaral ne du ngeen ko def ba pare taxaw ne da ngeen di pelloog réew mi may wax ngeen ne da ngeen di def journée sans presse lan moo nekkoon seen objectif journée sans presse ndax xam ngeen ne réew mi moo leen wëccu mais da ngeen ne woon les autres pays dits développés te ma koy def entre guillemets parce que ils n'ont jamais été développés beaucoup de ces pays-là usent de la richesse de l'Afrique qui était jadis dirigée par des présidents qui manquent de patriotisme ñu ñëw jël seen richesse yooyu yóbbu seen réew lu koy wone mooy canal ñàkk ñu xaalis chaque mois nit ñaa ngi gën a abonné soo fayul minuit ñu coupé ko ñu ne ñaata yu at fayuñu impôt bii réew ñu nekk ci ngeen ne léegi da ngeen di def kii nu mu tuddati journée sans presse su ko defee la communauté internationale gis nga la communauté internationale njiit yu ñu am fullaak fayda lañ leen woon ci dëgg rek suñ d'accordul la ñu naan d'accordu leen mais yéen fan ngeen amee gàcce mooy communauté internationale bu ñuy traité seen journée sans presse dañu ne non paiement des impôts te dëkk yooyu yëpp ku fa fayul impôt dañ lay tëj waxuma la topp la de dañ lay tëj kaso
ñu am fonction publique boo xamante ne nii ay 250,000 personnes la woon y a de cela 3 ans kon su yegg 260,000 da tey doog a yegg ñooñu rek dañoo mën a jël impôt yi di ko fay parce que le fonctionnaire moom moo amul ndey amul baay ndax moom suñ koy dagg impôt yam balaay xaalis bi di yegg si ci banque am état dagg na ci impôt yam waa privé bi ñu ne dañuy daggale say impôt nag nga dem TFM GFM groupe GFM kooku lu mu wax mu ne waa damay dagg impôt yi samay liggéeykat waaye au lieu ma verser ko trésor public dama koy jël utiliser ko feneen loolu du détournement d'objectif du sàcc da nga kaa moom mu ngi mel ni man ma yor sama nattu sama tontine ma ne leen weer 100,000 le 10 personnes laa jël ku nekk su tegee 10,000 ma teggil kenn ma dem ramasser 10,000 yi ba mot 100,000 ma ne dañ maa couper courant dama koy fayee courant ba pare am ñàkk jom toog di ko nettali yal nañu yàlla musal ci seytaane yal nañu yàlla musal ci ku ñàkk jom ndax ku ñàkk jom danga dul am dara looy jomb danga dul am dara looy rus danga dul am rusukaay danga dul am rasu loolu moo dal suñu presse bi